ambiance baa ngi noonu dañuy waaj a door liggéey bi mais xale yi seen yaram dafa tàng nous sommes en direct de Touba Fall dëkkub Serigne Cheikh Ndigal Fall mu ngi noonu ngeen gis xale yi ñoo daal di yëngal ba mu saf ba mu neex léegi nañu fas yéene door waxtaan bi waxtaan ak kilifa yi waxtaan ak délégation bi mu ngi noonu gaañaa ngi ci dernier réglage yi gis nga ko ñëpp a ngi fi askanu dëkk bi ñëpp ñu ngi fi wa salaamaaleykum waa Touba Fall ñu ngi leen di ziare bu baax tàngoor ma nële ci accueil chaleureux bi ngeen ñu accueillir ndox yi neex na lool macha allah donc ñu tàmbali waxtaan bi donc ñeent gisee nii waa coalition Sonko Diomaye président ñoo fi ñëw de certificat ànd ak seen kon ni ma ko waxee donc waa coalition Diomaye président ñoo ñëw de certificat pour que waxtaan ak yéen ànd ak seen doom bi ñuy dem dafa xaw a bëri après war nañ dem ba Gébu Fall Kawsara Fall Madina Touré kon boo waxtaan bi xam naa dañ koy xaw a tënk rek ndax li ñuy xaar kon xam naa dañuy jox parole seen doom bi nga xamante ne moo ci coordination bi Mbaye Aïdara kat bàyyi ñu tënk rek nag asalaamaaleykum mbooloo mi sëñ bi délégation yi leen di dalal fii ci Touba Fall yi ngeen di wax dal leen jàmm délégation bi suñu Cheikh Soro moo ko jiite ànd ko ñi mu ko àndal muy délégation bu mag bu yaatu bu fekk nag ndax jàpp nañ lu toll nii mu kawe suñu jotul lool waaye na ngeen ñëw ci dëkk bu man gan bu bëgg gan bu xam gan bu mën a teeru gan te mën koo teral ñu fekk fi gone yu baax muy gone yu yaru di bàyyi galas yi jiite coordination bi Mbaye Kebe sëñ Aliou Mbodj mii gone yu am pasteur bëgg projet bi lool am ci fulla lool jàpp ci lool ma doon nag seen nag ànd ak ñoom waaye mbooloo mi yaatu na lool ñu wax ne projet bi dafa doon loo xam ne nii garabu naataange la goo xam ne nii dañ ko war a jëmbat suuxat ko sàmm ko ndax dafa am garabu bekkoor gu fi ne sonal na lool te am doole lool ñu war koo daane am jafe lool garab gi fi ne muy Benno Bokk Tas Yaakaar ji fi ne di garab gu mag dañ ko war a jële de mais lu fi jafee jële la nag ndax ren yi daa rëy waaye nag li ko fi jële jafewul mooy ñi nga xam ne jëlee koy seeni carte nañ ko jëli bu subaa ndax ñetti fan la ñu def bëreetul de ngànnaay gi fi jële garab gi mooy carte électeur yi ak dem wote ji ak sàmm wat bi après wote loolu muy lépp solo sëñ bi Mbacke ñu ngi lay dalal jàmm di la wax ne fii ñi ngi ci gannaaw jàpp ci coalition Diomaye 2024 parce que ànd ak moom ba pale bu soobee yàlla te itam premier tour lañ ko bëgg bëgg deuxième tour de premier tour 75% ñun nag dañuy am pour dañoo bëgg ñun suñ commune bi ñu gañe ko en 70% incha allah waaw baax na. jërëjëf Baye jërëjëf kàddu yi rafet na trop léegi dañuy jox la coordonnateur monsieur le coordonnateur comme que yow da nga bëgg a wax
responsable femme yi wax ak kan nga waxaat ak Baye Sakor xam nga loolu day ñetti kàddu kon ñu tënk rek parce que délégation bi il faut mu am ñu wax luñ mën a gën a tënk rek moo gën ñu dawal compréhension femme bi mooy wax ak itam salaamaaleykum waa commune de Touba Fall maa ngi leen di ziar kaay ni ñëw ni maa leen di ziar yéen ñëpp di jiital ci ziar bi délégation Bassir président maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp le jour du scrutin le dimanche 24 mars à partir de 8 heures je parle surtout à famille laay waxal surtout ngeen mobiliser amul dañu woor amul dara dimanche le 24 mars jóg leen ak seen carte électeur ngeen dem élire Bassirou Diomaye Faye parce que Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye Macky mooy Amadou Ba mooy Macky serpent bi doon màttoon première fois màtt leen deuxième fois boo leen nungu mu màtt leen une troisième fois même su fekkee ne da leen di jaral ngeen dox ba Chine pour élire Bassirou Diomaye Faye faites-le parce que il est temps jot na ñu changer dëkk bi te ñu ndaw yi dëkk bi ñun ñoo mën a changer dëkk bi dimanche 24 mars à partir de 16h 17h Touba Fall na carte yi marron na mel ne da doon taw bu marron na carte yëpp marron bu fi beneen carte bu dul marron ne j'espère que yéen ñëpp xamee ngeen kan mooy Bassirou Diomaye Faye yéen ñëpp xamee ngeen kan mooy Bassirou Diomaye Faye donc 24 mars on compte sur vous ñoo ngi jëfandu ci yéen na ngeen fexe ba le 24 mars Bassirou Diomaye Faye nekk 5e président de la République merci. aja jërëjëf soxna si kàddu yi rafet na trop monsieur le coordonnateur aja bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki commune bu Touba Fall ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar commune bu Touba Fall yëpp ci coordonnateur bu Pastef commune Touba Fall ñu ngi dalal la coalition Sonko la coalition Diomaye président di leen dalal ci njiitu le coordinateur Ahmadou Lo bu ñu Ahmadou Lo ñu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar Mbacké Balla di nuyu honorable député Fatma Mbodj waaye tamit di nuyu président Mujib bu Mbacké waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci coalition bi Serigne Fall Serigne Mbacké ñu ngi lay ziar bu baax a baax si Mour Absa di lay ziar bu baax a baax di leen wax ni nag li nga xam ne mooy Pastef bu Touba Fall depuis que Pastef Touba Fall ñu ngi def bay waaram ci li nga xam ne nii mooy le projet de Pastef muy projet boo xam ne nii la commune de Touba Fall dañ ko teel a comprendre tous les jeunes de commune de Touba Fall jusqu'à les villages les plus reculés ñoom ñëpp dañu maase comprendre le projet de Pastef ba nga xam ni porte à porte yi nga xam ne doon nañ ko def xale bi gën a tuuti wala mag mi gën a tuuti ba jëlee projet sa xol da ngay bëgg a bàyyi sax kon ñu wax ni ñi nga xam ni mooy commune bu Touba Fall jàpp nañ ni moo ko ne rumb le 24 incha allah dañuy fàtte suñu jotaay bu loolu jàllee ñu leen di wax ni dañ ñoo naxaan ñu te nag caga kenn du ko nax ñaari yoon kii nga xam ni mooy Fatwa ak fooy bu maroo ba xam ngeen la ngeen cee def bu ma leen ko wax képp koo xam ne pare nga pour def ko fa allez-y li ci kanam rawul ay bët kon kii nga xam ne mooy borom sikkim bi nañ ko xàmmee bu baax a baax a baax bu blanc bi la le soir du 24 mars incha allah bu affaire yi jeexee ñun waa commune de Touba Fall ñu leen wax je vous assure dinañ gagner à 80%. c'est sûr parce que nag Pastef dañ koo liggéey fii c'est sûr dañ koo liggéey te dama koy affirmer fii Pastef nelawuñ mosuñu leen a laaj ay fonds pour commencer suñu campagne depuis que ñu dem ñu ngi def suñu ay porte à porte ñi nga xam ne nag ñooy coalition Pastef coalition Diomaye président bu commune Touba Fall jàpp ci boo baax a baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen di wax ni honorable ñu ngi leen di rassurer le coordinateur que ni fii Touba Fall dinañ fi am benn njàqal mosu leen ko gagné nag mais man de tout le coordinateur damay gagné fii incha allah waaw jërëjëf coordonnateur léegi pour terminer ak orateur yi dañuy jox Abdou Sakor Mbow mi nga xamante ne moom PDS la bokkoon waaye moom tamit jël na décision daal di la grande coalition Diomaye président mu ñëw
asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di fop nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxol sunu xarit sunu sëriñ Cheikh Thioro honorable député mi ngi fego soxna Fatma Mbodj sëriñ Assane Mbacké ñu ngi lay ziar di nuyu aussi Mamour Sarr ak délégation bi ngeen àndal yëpp mu mel ni Serigne Cheikh ndaje bi c'est pas la première fois ñu def ko Touba Fall jaar nañ fi ci coalition Wallu Yewwi ci élection législative ñoo ko jiite woon nekk coordinateur bi ñu ànd bu rafet ñu ànd nawle liggéey ci commune bi ak résultat boo xam ne parce que musu ko woon am wala coalition boobu musu ko am te loolu ñi ko defoon ñoo ngi fi tey te jóguñu fi ñu am luñ leen yéene woon ci yéen parce que man ba may bind sama téléphone sëñ Cheikh Thioro Mbacké député boobu élection législative bi tàmbaleegul Mamour Sarr moo ma recommandé ak yow ci ma keroog la ma jox dama jox sa numéro keroog laa bind sëñ Cheikh Thioro Mbacké député boo xoolee sama téléphone loolu moo ci ne defe naa ni seen première sortie seen première campagne ci législative bi Touba Fall ngeen ko def man maa leen réservoir oon fii sama kër àndoon ko ak équipe bi ma àndaloon sëñ Mbaye Ndiaye ma nga ne booba kenn dusul woon ma am lu ma leen ñaanoon ngeen may ma ko muy première campagne bi ci législative bi nañ ko defee Touba Fall am nañ fa ay kilifa ak barabu yaakaar ñu dem fa def suñu ziar def suñu ñaan waaye yaakaar naa ni loolu jigéeniwu leen mu mel ni lañ ca doon sàkku yàlla dimbali na nit parce que bi ñu ñëwee ñu tënk suñu kàddu Touba Fall ñu doxoon seen diggante ak askan wi ba fexe ñi leen xamul woon xam leen ñi leen jàppoon gën leen jàppaat ñi leen jàppul woon aussi jàpp leen loolu ñu dox seen diggante ngir yéen it li yitte askan wi ci département Mbacké waaye nag particulièrement commune Touba Fall loola ngeen di ko jotal ca fa kaddu ga di soqi ko je me rappelle seen première taxaw ci assemblée tudd nga Touba Fall ak Sayo muy suñu fierté ñun ñëpp foofu laay tàmbalee door a ñëw ci liggéey bii man ku ma xam Abdou Sakor xam ni man du ma waxantu te li ma gëm laa gëm te li ma nekk loolu laa nekk commune Touba Fall yàlla def na ci wàllu politique liggéey nañ ko loo xam ne kenn mënu ko waxal kenn parce que loolu nag suñuy mbokk lañ fi dëggal ak suñuy xarit ak suñuy lépp ñu ànd ko ak ñoom bi yàlla dogalee élection yi jub si waa Pastef samay sëriñ ak samay rak dong nga fa nekk amuñu benn problème réeroowuñ ci dara ñu bu ñuy dem xam naa information bi dama koy am te mosuma leen a génn ci liggéey bi parce que xam na ni Sénégal moo ñu ñor bi loolu amee ñëw nañu sama kër bu dul benn du ñaar du ñett muy ñu am engagement coordinateur bi ngay wax waroon nga situer loolu ak coalition bi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak yow ci liggéey bi ñu Abdou Sakor Mbow ak Mbaye Ndiaye taxaw ci taxawaay boo xam ne rek desuñu ci ginnaaw wax dëgg yàlla parce que chaque jour ñooy taal suñu oto def suñu carburant boole suñu dërëm ak suñuy tànk dem ci nit ñi waxante ak ñoom déclaration bi ngeen di wax kii daa ñëw ni ma ñu ne da ngaa bëgg may ne néewuma damay def déclaration parce que man li ma wax ak samay rak wax ko samay sëriñ ci sama biir saal wax ko ci seen kër ñu ànd ko ci commune bi su ma jëlee par rek loolu rek laay wax Sénégal la ma ñor te Sénégal Touba Fall laa ci am néewoon naa leen bu Karim Wade demul dinaa ñëw ànd ak yéen ñu fas yéene liggéey fal Diomaye président ci 2024 li may wax aussi du lu may lakk man ku ma xam ni du ma waxantu Mamour Sarr laa ci dégganteel sëñ Cheikh Thioro lu ëpp at a ngi ni déggante ak moom ñëwuma pour ñëw sa kër di la woo ñëwuma la parce que xam nga ma xam naa la te nag nga gore trop parce que li tax nga gore mooy bi nga demee assemblée non keroog bii seen liste jàllee fekk di ko yëpp jàll à 3 jours yaa jël sa téléphone woo ma wax naa ko boy yi
dafa lu ma wax dama koy waxaat ni ma Abdou Sakor def naa la ngay ku ma bokkal ndey ak baay ànd nañu liggéey bu rafet te xam naa say qualité te xam naa bu baax li nga yéene. tàllal naa la loxo pour ñu liggéey. loolu yaa ma ko waxoon. ñu daan déggante bu rafet vraiment mosuma ko disi nag saa soxla. waaye nag soxla sa askan wi moom comme ñoo doxoon seen diggante fu mu toll loola des na ko yëg. ku ci dul moom du Abdou Mbacke Ndaw amaatuma seen numéro. soxna Fatma mi ngi nii toog maa ngi naa ko yow laa njëkk a bàyyi. te pourtant bi ni campagne dama ne ko yaay sama sëriñ parce que sama sëriñ mbuuj lay sànni man dama waxal li ma gëm laa gëm may wax ni ñun wër nañu commune Touba Fall defe naa ne dëkk yi ndese bariwul nii rek moo ñu dese nii te fu ñu dem parole bi laa fay wax mooy que man Sénégal la ma ñor bi PDS amul candidat bi ñu demul ci élection yi 19 candidats yi fi nekk mais ñun coalition Diomaye moom a ci doy moom lay soutenir sama parole du sama parole du gàtt dama ni sama parole bu gàtt parce que da ngeen a ñëw sama dëkk coalition bi mooy di ay jàmbaar parce que bu dul woon ay jàmbaar duñ ñëw duñu soxla parce que xam nañu lan la ñuy pesé parce que wuñu responsabilité loolu mi ngi ci kanam kenn ku nekk li nga liggéey di ko añu waaye man na leen wóor ni commune Touba Fall li wër te wóor mooy li ci war a xam nañ ko te xaaruñu leen tey nag am nañ ko ñoom asalaamaaleykum wa rahmatulah waa léegi comme que ni ñu koy defee chaque fois rek bu ñu dem dañuy jox coalition bi ñoom tamit ñu sànni ci ay kàddu waa léegi waa jërëjëf waa léegi comme ni ñu koy defee chaque fois bu ñu dem dafa am ñoo xam ne dañuy bokk ci coalition bi ñoom la ñuy jox kàddu donc comme ni nga ko waxee coalition bi waa FDS ñoom tamit dañ ci bokk ku leen si toogal ci baaraam fekk mais moom damay waxal mooy Abdoulaye Ndour donc fi Abdoulaye nga wax tur délégation bi. Abdoulaye Ndour. Abdoulaye Ndour anamu FDS Gelwaar. na ñëw ne oh kay bagas ma ko bagas ñëw ni kebal ka waaw demam salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo sëñ Cheikh Thioro Mbacké mu tegal ñu ko ci njabootu Touba Fall gépp ñu ñëw fii tey ci grande coalition Diomaye 2024 ngeen jàpp ci xam ni coalition bi moo ñor Sénégal gépp FDS bi ñu xamee ni ñoom lu ñor Sénégal rek moo leen ñor ñu gis comme coalition bi comme ni ko nit ñi waxee Ousmane mooy Diomaye Diomaye mooy Ousmane waaye FDS dolli ci nii Ousmane mooy Sénégal Sénégal mooy Diomaye kon coalition bi Sénégal moo ko porté Sénégal gépp ñoo taxaw porté coalition bi porté projet bi pour projet bi réussir parce que li nekk ci programme bi li nekk ci initiative bi njariñu askan wi képp la njariñu Sénégal képp la looloo tax FDS tamit gis ni loolu njariñu Sénégal képp pour sénégalais war nga caa teg sa loxo ñu am lu tuuti lu ñuy dolli campagne bi neex na lool sonorisation yi neex na lool musique bi neex na lool mais élection du folklore kese FDS di sensibiliser ay nitam di sensibiliser ñëpp élection lu xumbaay bi bari le 24 mooy jour si mooy bis bi am solo képp koo xool gisoo sa identité wari ko tax xam ne boo ci wotewul bokkoo ci coalition bi
bokkoo ci changement bi jàppale woo coalition bi pourtant ci dem nekk ci bureau yi mairie yi wala arrondissement yi wala sous-préfecture yi na ko jaral bañ a dogu ji na ko bañ a jaral bañ a ñibbi këram ndax ëllëg histoire mu xam ne bokkoon na ci projet bi biñ koy xeex boote na mais loo dox ci naaj wi loo mar te boote woo xamal ne projet bi soutenir ko kon lu coow li bari ak lu wax li bari dem leen ngeen jël seen identité ngeen voté xeex li fi nekk mu jóge fi une bonne fois pour toutes. je vous remercie. Babacar continué si liggéey. am na ñu déplacé ba ñëw fii ñu def faral ay Babacar nekk ci l'essentiel bi. waaw léegi nag nekk ci l'essentiel bi. kon ñu ñaan ñëw. Ana ba su Fallou